waaw comme ni nga ko xamee rek après chaque activité li gën mooy nga def évaluation tey Croix-Rouge départemental bu Mbacké ci ndigal suñu président El Hadj Bay Sall daf noo waxal ñu def évaluation màggalu Touba gi ñu jógee édition 2022 ñu ànd ko nag ak anciens yi secours yi waa staff bi ak élèves yi mooy secours yi nga xamante ne ànd na ñoom dem ci màggal gi te ñu bokk ci département Mbacké lan dajoon tey dimanche fii ci école Mame Mor Diarra pour def évaluation màggal gi bon def nañ ko nag ci pàcc yëpp wala ci anam yëpp bi ci njëkk mooy avant màggal bi am na activité yu mu mëne woon muy ay nettoiement yoo xam ne ànd nañ ko waa service d'hygiène def ko ci yenn béréb yi nga xamante ne bii dañ ko war a pomper ngir waajal màggal gi kër sëriñ si la wala kër yi nga xam ne mbooloo dafay rajo wala wàññi mag yi activité boobu def nañ évaluation bi gis nañ lépp jaar na ci yoon ñaar fukki élément lañ jox waa service d'hygiène ñu ànd ak ñoom bañ ci jógee activité nettoiement mooy seetal béréb yi nga xamante ne bii mbooloo dafay rajo muy kër sëriñ Tuubaa moom itam defal nañ ko ànd kooko sëriñ bi nga xam ne moom lañ dénk résidence ci Xaadim bi nekk ancien garage Dakar ñu buñ fa lu tollu téeméeri élément moom itam def nañ évaluation boobu ba nañ ko bëgg woon defee nañ ko noonu lii ma wax mooy activité avant màggal teewul nag am na benn bis boo xam ne ànd na waa ONAS ci virage fosse yi nga xam ne wala virage ndox yi nga xam ne dafa nekk ci mbedd Touba yi ci biir màggal gi nag biñ ciy ëgsee activité yi nga xam ne dañ koo séq ak waa commission màggal gi matal nañ ko duñ ko évaluer ba pare bi ci njëkk mooy rétablissement des liens familiaux mooy di jàppale xale yu réer yi ànd ko waa AMO bu Mbacké foofu itam yóbboon nañ fa fukki nit ak juróom-ñaar suñu élément 17 élément yoo xam ne jox nañ ko waa AMO ci juróomi fan ñaari fan avant màggal benn fan ci màggal gi mooy bisu màggal gi ak ñaari fan ginnaaw bi màggalee nekk nañ fa ci diir boo xam te ni yàgg na ba juróomi fan yooyu yëpp jàpp nañ AMO ci xale yi nga xam ne yéen ba ñi may xëy rapport bi mujj a jot ci responsable RLF ba def ne fukki xale ak ñaar mooy yi nga xam ne moom lañ jébbal ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci yor xale mooy ñu feeñut waaye ñi ci des ñëpp feeñan di ay téeméer ngir bañ a jum ci lim bi jaar nañ fa ñu recensé leen gis leen jébbal ko seen i waajur ba bi màggal gi jeexee fukki xale ak ñaar moo ci des jébbal ko waa AMO jébbal ko ñu ko war a jébbal foofu liggéey ba rafetlu na ko trop AMO rafetlu na ko Croix-Rouge rafetlu na ko askan Touba rafetlu na ko benn activité bi mooy couverture médicale wala couverture sanitaire képp hôpital bu nekk ci département Mbacké wala centre de santé wala poste de santé wala case de santé wala institut sanitaire wala poste avancé yi nga xam ne dañ faa samp ay poste yóbbu fa ay docteur waa Croix-Rouge yóbbu nañ fa ay ndaw ànd ko ak waa district bu Touba ànd ko ak région médicale 176 éléments lañu laajan yooyu dañ ko jébbal ci poste yi ma la wax wala kër yi ma la wax ngir ànd ak waa kër docteur ci juróomi fan ci faj ak xett la ñuy feebar beneen activité bi nga xam ne def nañ ko tam mooy équipe mobile su ngeen gisee ne jumaa ji màggal gi ren dafa jege julli jumaa équipe mobile yóbbu nañ fa tolloo ñaar fukki nit ak juróom ci juróomi fan ñaari fan avant màggal bisu màggal ak ñaari fan après màggal ñu nekk ci biir jumaa ji ak li wër jumaa ji ak kër sëñ Tuubaa yi ba ña fay daanoo ci ay défaillance respiratoire dal leen wala ay malaise wala ay anomalie bu mu mën di doon élément Croix-Rouge jënd la yóbbu la ci poste bi la gën a jege wala ci infirmerie bi nekk ci jumaa ji wala ñoom ñu defal la seen jëfi bopp bi nga xam ne geste premier secours la tudd ba kooku mën a jóg demi soxlaam foofu def nañ fa lu toll juróomi fan rapport bi ñu ñëw waaye su ñëwee itam lañ fay tënkee mooy ay téeméeri nit lañ fa jëlee yóbbu leen ci kër docteur wala ñu fajal leen suñu bopp ba mën a jóg beneen activité bi itam mooy ci hôpitaux yi su mel ni hôpital Cheikhoul Khadim hôpital Matlaboul Fawzeyni hôpital Ndamatou éléments yi fa nekkan indi nañ seen rapport fu ci nekk rek mel ni hôpital Matlaboul Fawzeyni rapport bi nga xam ne egsi na gis nañ ne ci juróomi fan yi màggal gi éléments yi nekk fa ci liggéey brancardage mooy ki nga xam ne dafa dugg ci biir hôpital bi nga war koo wàcc fu mu tëdd yóbbu ko urgence jël ko urgence yóbbu ci beneen service boo ko soxal baagante yooyu lu tolloog fukki junniy nit ak lu topp 11000 personnes yoo xamante ni bii jël leen yóbbu leen ci béréb yi ñu war a fajoo ji ci juróom juróom fan yooyu lim bi nag dina bari ci ñu bari waaye dañoo xamul ndax ki wàcc ci ambulance bi dem ci service bi dem ci urgence war a dem ci beneen service ba dañ fay jógee liggéey brancardage la te yooyu Croix-Rouge ko doon def ànd ko waa hôpital Matlaboul Fawzeyni boobu ab lépp nag des na beneen boo xam ne tam ab sensibilisation bi ci juróom màgg gi jël nañ tolloog 175 éléments yi Croix-Rouge téeméer ak juróom-ñaar ko juróom ànd ak ñoom ñu sensibiliser askan wi ci njëriñal ñàkk surtout ñàkki Covid 19 yi ni mu amee solo ba ku ko ñàkkoogutoon nga mën a dem fa la gën a jege ci kër docteur ñàkku fa kooku yàlla may na ci ndam ànd nañ ko comité départemental national ak comité départemental bu Mbacké ak xale Croix-Rouge ba def nañ liggéey bu toll ci 175 personnes ak 6 superviseurs loolu liggéey bu am solo bu ñu def la dem nañ ci axe routier itam pour la prévention routière ànd ak waa sapeurs-pompiers pour prévention accident yi ak ñu accidenté ñu taxaw leen ba yóbbu leen ci kër docteur ba la leen dal mën a dañ wala boog ñu demee yóbbu bakkan fan leen war a faje yi mën a limal yëpp ay activités yoo xam te bi comité départemental bu Mbacké ànd na ko ay volontaire ànd ko ay invité yi nga xam te bi ay département yu baree bari la
mais ànd ko comité national bi nga xam ne nag ñoo nu dooleel di sant président comité national ci sunu turu président El Hadj Mbaye Sall ba yombaloon liggéey bi ci logistique ak bépp matériel boo xam ne dina ñu permettre di mën a def liggéey bu am coy waaye di santaale itam partenaire yi mu jàppale ak ku man di doon su ma nee partenaire nag day waa Kër Docteur da cee jiitu muy district bu Touba district bu Mbacké ak région médicale ak directeur hôpitaux yi waaye di sant itam service d'hygiène bi nga xam te ni capitaine Kayta moo ko jiite bu Touba ak service d'hygiène bu Mbacké ci partenariat bi am ak ñoom ci liggéey ci seen wàll di sant waa sapeurs-pompiers yi nga xam te ne ñoom partenaire la ci liggéey bi di sant waa SAMI di sant waa ONAS waaye itam di sant kilifa yi nga xamante ni ay autorités wala ay bonne volonté nga xam ne ba Croix-Rouge soxlaa tàllal ko loxo jàppale nañu ba suñuy jàmbat wala suñuy manquement feeñut na war a feeñee ginnaaw comité national ginnaaw suñu président départemental am na ñeneen ñu ñëw tàllal loxo jàppale no bari na suñ ko limee nañ jum waaye mën nañ ci lim ñu gàtt rek ku mel ne le maire de Mbacké mën nañ ci lim aussi hôpital Matlaboul Fawzeyni hôpital Cheikhoul Khadim mën nañ ci lim district sanitaire bu Jéemul docteur Ndeye Maguette mën nañ ci lim waa Touba Gaz wax dëgg yàlla bu publicité nag sant dafa war mën nañ ci lim itam ay bonne volonté sëñ Baara Gaye mën nañ ci lim soxna sëñ Alla Sylla mën nañ ci lim ñu baree bare loo xam ne jaar nañ fi ak maire bu Mesere ak yeneen partenaire ak docteur Lamine Fall aussi ñii ma lay waxal ku ci nekk def nga ci jàpp nga ci te yàlla tax ñun ci tàllal loxo nag ëpp na ñii waaye ñii ñoon wuyu si ku la wuyu si nag ci bisam bis bi nga am ngir la nga mën a liggéey ñoom yoon la soo amee occasion bi nii nga sant ko du publicité du wax leneen waaye sant la ci ndigalal suñu kilifa El Hadj Mbaye Sall ñi ñëwagul nag ñoo nga xamal ne Croix-Rouge daal ngi nii aider nous à aider la ku ñu ci fekk sa ñu liggéey ku ñu fekk itam nga xam ne yëgal nañ la ndax kilifa nga dañ la war a yëgal saa soo ñu ci fekk sa ñoo xam ne fekk si nga doon waaye soo ñu ci fekk itam dina xam ne liggéey Croix-Rouge ñu ump la foo mën dëkk ci Touba ak Mbacké xam nga li Croix-Rouge di jëriñ askan wi yow sax la Croix-Rouge jëriñ yow autorité boobu xam nga ko kon soo ñëwee fekk si Croix-Rouge da laa war soo ci fekkul Croix-Rouge itam ñu xam ne da nga xam nga ko waaye da nga sa doole ñëwagut wala sa gëm-gëm amagul waaye ñoo ngi tàllal ñëpp loxo soxlaas Croix-Rouge nag si di yéen ko bi nga ko xamee mooy demukaay Croix-Rouge départemental am na mbooloo mu am xam-xam am nañ comité bu am njëriñ am na président bu xam li muy def waaye nag demukaay muy ambulance wala beneen oto boo xam ne dina ñu permettre ku nu woote tàllal loxo ñu mën laa fekk fa nga nekk defal la ngay def yóbbu suñu élément indi leen delloo si leen loolu daal la nga xam ne moom lañ koy ñaan askan wi moo xam bépp bonne volonté wala autorité administrative wala autorité locale di sant aussi le préfet de Mbacké et le sous-préfet de Ndam ak ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi aussi di ci sant bu baax a baax a baax daayira bi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk warumaay jumaa ji muy daayira xidma bi nga xam ne bii képp kuy liggéey si ci màgg gi di liggéey ci biir jumaa ji ak ni dëkk bi spécial mënoo ñàkk a liggéey ak ñoom ñoo ngi sant bu baax a baax a baax ci njiit ya jërëjëf